te bu ko jaree sax dinañ ci teg ay neexal pour ñi nga xamante ne ñooy yoole ñi bëgg a dem dinañ sowee bakkan waaye dinañ am tamit ni ñu leen neexalee ndax ñu mën a xam ne lii ñu nekkee di ko xeex gouvernement bi kese doyu ci ndax gouvernement bi mënul nekk ci plage bu ne waaye ku ne ci plage yor fa sa téléphone gis ay nit ñu dem xamal ne jéego toll nii war na ci mën a am kon sa responsabilité en tant que jullit mooy ku gëm nga war a mën a tere nit ñi jël risque bu toll nii lu xew nii ñu ne 80 personnes ñoo ci nekkoon te 4 rek ñoo ci rescapé kon daanaka lu mat juróom-ñaar fukk ak lu teg ñàkk na fi seen bakkan te lii bu muy xew ba tey 2007 ba tey ba 2024 bii ñu nekk nii léegi mu ëpp ñaar fukki at ñi ci ñàkk seen bakkan bari na lool te ay ndaw lañu ñoom ñoo war a tabax réew mi kon responsabilité collective bi ak solidarité bi entre ci biir sénégalais yi na ko ñëpp na ku ne jàpp na responsabilité boobu nu mu gàlloo ci loosu gouvernement bi noonu la gàlloo ci sa loos te nga jouer sa partition loolu mooy tax en attendant que solution yi ñuy mettre en œuvre maanaam pexe yi ñuy nas wone résultat yi ñuy xaar ku ci ne nekk un sentinelle par rapport ak migration yi di xew kon lii moo nekkoon li nga xamante ne bëgg naa ko fi jukki ci ay kaddu te delluwaat masawu njaboot gi yëpp ñu ñàkk seen doom masawu askanu Sénégal waaye di wax ndaw ñi nañu gën a takk seen ndigg boole koog muñ te ñu booloo liggéey réew mi ñu xam ne bu yàgg balaa muy yàgg incha allah dañu commencé gis résultat yi nga xamante ne ñoom lañ diglanteeg ñoom waaye réew mi kenn du jóge bitim réew di ñu ko tabaxal ni waa bitim réew toogee ba tabax seen réew ba mu mel ni suñu doom yi di jël risque dee pour dem fa noonu la ñu war a toogee fii gëm ne réew mi fii lay changé bu amee lu ci doxul ñun ñëpp ko war a jubbanti ndax ku ne am nga fi responsabilité te fii la ñu yàlla tanal salaamaaleykum wa rahmatullah